ko nekk dem ñëwal nga jël sa bagage waaye dañoo ñëw rek dal ci kaw nit ñi rajo xel lépp yàq lépp lii bu ndigal moo xam nga nee nan waaru suba dañoo réew waaru suba nangam fii ñii liggéey di joxe ak fi nekk dàq leen a joxe ci kër sëñ bi gën leen a dàq leen a jëfi ndigal gis nga nii liñ yaakaaroon ak jëflante ko ak ñun duñ fi ne di xeex duñ fi ne di xuloo ndigalul sëñ bi rek waaye tey jii waroon na noo mën a jug nañu nangam ñun ñu jël suñu bagage ñëw rek yor seeni lii di dóor loolu bu dul woon ak ndigal dana demee naneen wallahi asim parce que lii dafa métti Touba amul usine amul dara Touba ñaara fi am képp ku jige daara ja sareet ngay dawali wala nga ñëw ci marché bi ak ku mën di doon amul usine amul dara kon léegi marché la nam léegi buñ fi jëlee marché bi nii lu tolloog 1000 personnes ñu yàqal leen ci 30 minutes ah nga yàqal leen léegi fan lañ jëm léegi xanaa loolu mooy damay toroxal ndaw yi Touba yi loolu mooy lan lii mooy lan ah am na ñoo xam ne dañoo lakkale barki démb amatul place kenn dimbaliwu leen ah lii am nañ koy wax dëgg dañoo war a jàppale ndaw yi Touba ñooy liggéey di joxe addiya ci dëkk bi fu sëñ bi wootee ñoom lañ njëkk a gis waaye gisee lii daa mel ne dañ ñoo toroxal parce que tey jii képp ku xëy si amoo loo def da ngay ñëw taxaw wallaahi laasim am na ñoo xam ne maanaam sëkk di jooy sax gis naa ñu def lii dafa metti lii dafa metti torop ñun nag dañ koy ñaawlu ni ñu ko yàqee nii ndigalu sëñ bi moom jëfee waaye ni ñu ko yàqee nii dañ koy ñaawlu parce que ñoom ànd ñu kenn ku leen jiitu dañoo tourné rek doon seen ful yor seen bant di dóor te buñ jëflante woon ñoo nag day doon la neen waaye tamit ñun dañ ne ndigal dañuy toog rek buñ ko doon yàq ñun ba ñuy juddu andiwun dara bu ñu yàqoon lépp ba amatul dara dañuy dem defi nan defoon parce que yàlla jeexul yàlla ngi fépp waaye lii dañ koy ñaaw en tant que ñu dëkk ci biir Touba ñu def leen nii wallaahi laasim lu ñaaw la wallaahi laasim. maa ngi nii ci poste de garage Dakar maa ngi ci poste de garage Dakar Dakar kar nañ ma taal nañ sama oto bi ma yoroon léegi nit ñi vidéo bi nga xam ne dañ ma ko tuumaal ñu ngi nii tey jural na ma lu ne léegi ñëpp a ngi fi ñu ne dañ may rey taal nañ sama oto bi ma yoroon. oto baa ngi dem mooy topp na ko police bi Ndamaat la oto bu ñëw police Ndamaat la oto baa ngoog dem donc yóbbu nañ ko oto baa ngoog dem police Ndamaat la yem police Ndamaat voilà police bu Ndamaat gars yi yóbbu nañ ko gars yi yóbbu nañu ko police. bu leen fàttee abonné te ngeen di bës cloche de notification bi moo tax lépp lu dugal ci ay vidéo ngeen am ko.